Njole Taalit sama rakk la maa ngi koy ziar bu baax di ko nuyu di ko wax nag man bi yëf yi jeexee sax laa yëg ne dafa amoon ay problème yu sew yu fa amoon maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla lafal cat waaw ndax yooyu moom daal moom jigéen moom daal nañ ko yërëm rek jigéen kenn du ko dóor dañuy raay lex bi waaye erreur la rek saala bi ke càmmeñam la Njole jigéenam la saytaane moom fu mu xajul rek lay dugg yàlla na leen yàlla defal jàmm ki may mujje mooy ki nga xamante ne nii mooy sama mag xool ma ne ma ñoo bokk ndey ak baay ma nit ma ne ko ñoo bokk ndey ak baay te jox naa ko loxo te yàlla bu ma rocc sama loxo ci moom ci dara Yonent bi te moom it yàlla bu mu rocc loxo ndax Sénégal kat lañu ne ku gëj a gis sa xarit boo toogee weer gisoo sa xarit na nga ko woo ne ko na nga def ci loo nekk ndax nit ñi bëggatuñu ñu ànd may wax ne Baaba Maal ñi may waaj a wax daf ma ne ñoo bokk ndey ak baay yaa fi Faatu Maal man ma ne ko man it ñoo bokk ndey ak baay Baba Al Samba Diop Biraan Yoro Maali gi ma njaay yal na la yàlla may gudd fan wér yaram ku nekk gis na son ba nekkoon Grand Théâtre jafe na ci son yi Baaba Maal son bi ma tegal ba ma ko luyee daaw 2 millions laa fay mu ne ma làmp doo ko luyee oto bi koy indi doo ko fay ñi koy indi doo leen fay lépp maa koy def may sama yëkkati alalam jox ma yëkkati jëmmam ñëw taxaw kon Baaba Maal mënuma ko fay dama koy bàyyi yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Bamba ak barke maam Alaaji Maalik Si Baaba Maal daal lu mu yóotu yàlla na ko jot